change. I have a dream. Someday, this nation will rise up, live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created. J'ai fait le rêve que le peuple s'élèvera dans mon rêve. Cette vie s'élèvera dans mon rêve. Puis le fils s'élèvera main dans la main. La mère s'élèvera dans mon rêve. C'est du noir et des blancs. Dans mon rêve, c'est des jaunes et des rouges. Dans mon rêve, tout est plein de couleurs. Des jaunes et des rouges et des noirs et des blancs. Dans mon rêve, y'a pas d'homme qui est dominé. Pas de peuple qui est dominé. Pas de terre qui est dominée. Et l'établi, c'est la haine est dominée. Dans mon rêve, des colons éliminés. Colonies éliminées. J'abolis les colonies damnées de la terre. Toutes les colonies dans mon rêve. Le raciste éliminé. Xénophobe éliminé. Homophobe éliminé. Antisémite et camite éliminé. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, sons of former slaves and the sons of former slave owners, will they be able to sit down together at the table of brotherhood? I have a dream. Yes, we can. Yes, we can. I have a dream. Dans mon rêve, je visite Farafina. Depuis le Caire, le Cap, le Massina. Dans mon rêve, moi je quitte de Dakar. Bamako, N'Djamena, Dar et Zanzibar. Dans mon rêve, on annule les visas. Tous les pays de l'Afrique sans visa. Même si retard bi ñu am si démarrage émission bi di leen dalal si jokkoo ak waa Pikine muy suñu émission bi ñuy def dimanche bu jot si kàttanu yàlla ak yéen muy émission Pikine Community Action di PICAM da ngeen xam ko mu nekk organisation bu nekk fii si États-Unis te ëmb doomu Pikine yi di tàllal loxoom aussi bépp doomu Pikine bu nekk si àddina bi si diaspora bi. donc jokkoo ak waa Pikine du càgg ne PICAM rek mooy jokkoo ak waa Pikine mais dañu bëgg wax ne waa àddina bi yëpp la ñu bëgg ñu jokkoo ak waa Pikine muy ñun en tant que Pikine organisation muy PICAM ak aussi ñi nga xam ne ñoo nekk Pikine di waxtaan ak donc waa Sénégal di waxtaan ak waa àddina donc émission bi seen émission la yéen ñëpp ak fépp foo leen mënti dëkk si goxu Sénégal ak fépp foo leen mënti nekk si biir àddina bi. tey nag bëgg nañu waxtaan d'abord si la nga xam ne li mooy xew sa gox ba muy Pikine suñu xarit suñu naataangoo di Dame Diop ñu koy gërëm bu baax si liggéey bi nga xam ne bi ñu ngi koy def vraiment amuñu fayam yal na ko yàlla fay moom mooy jëkk ubbi bu ñu paree si Dame dellu siwaat ak Bira Ba Bira defe naa xam ngeen ko dimanche bi passé mi ngi woon si plateau bi waxtaan na fi waxtaan bu am solo moom it ñu ngi koy sant ak ñi mu àndaloon keroog mu jigéenam yooyu nga xam ne vraiment ñu takku lañu. ñu am xarañ ñu sawar lañu ñoom it vraiment kontaan nañ bu baax seen ñëw keroog fii si plateau bi yaakaar nañ leen gisaat tey. Bira dafa am quelques problèmes techniques xam ngeen Sénélec ak Sénégal problème courant bi wante bu ñu paree si Dame Bira donc dina ñëw tey nag Bira dafa bëgg a waxtaan ak ñun si gestion participative par les populations def naa loolu muy thème aussi bu am solo. maanaam nan la population yi nan la nit ñi mën a dugale seen loxo si liy dox seen gox si liy dox Sénégal donc kooku aussi dina si waxtaan donc maa fi nekk tey man ak Youssou Seck suñu président PICAM kon ñu koy defee donc dimanche bu jot di waxtaan ak yéen di nuyu ñëpp di nuyu aussi Lima Gueye di ko sant si lim fi ñëwoon dimanche bi passé jàppale ñu. vraiment jàppale boobu nekk na loo xam ne lu amoon solo la. auditeurs yëpp kontaan nañ ci téléspectateurs yi aussi ñu ngi ko siy sant yaakaar nañ ne dina fi dellu siwaat parce que kër gi këram la vraiment na mën nañ ko donc mu bàyyi xel ne bokk na si ñi nga xam ne ñi am nañ si ñoom yaakaar pour ñu mën ñu jàppale si émission bi te def naa jàppale bi bon boppam lay jàppale parce que xam ngeen ne Lima si kër gi la bokk membre fondateur PICAM la ko aussi ku am Pastef la si liggéey bi donc ñu ngi koy sant di sant soxnaam di leen ñaanal vraiment tawfeex ak wér-gu-yaram ak jàmm donc sans tarder li may def rek mooy jox Dame kàddu gi bu fekkee Youssou amul lu dara lu mu si bëgg a sànni su ko defee ñu tàmbali waxtaan wi jërëjëf
Dame yaa ngi en ligne. allo oui maa ngi en ligne. waaw kon mën nga tàmbalee bismillah. bon salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñu toog foofu ci plateau bi mais aussi képp nga xam ne rek yaa ngi suivre ACR TV wala nga jàpp sunu Pikam rajo parce que affaire bi actuellement en direct la foofu di wax ni que man si li may gën a tàmbalee sax li gën a xew Pikine moom mooy envergure bi nga xam ni actuellement Pikam da ko jël fii au niveau de Pikine surtout rajo bi nga xam ni actuellement ci moom la ñuy diffuser nii parce que fu mu nekk nii ñu bëri ñoo xam ni ñu ngi ko dégg ñu ngi contacter vraiment di collaboration ak dem na sax nga xam ni comme waa mouvement futur banlieue futur président bi nga xam ne Jupiter moo fa nekk ñun tamit am na sax loo xam ni nësër nañ ko pour liggéey ko ak ñoom mooy képp nga xam ni acteur de développement nga wala nga yëngu ci wàllu politique programme boo xam ni da nga ko proposé pour def ko incha allah ay plan yoo xam ne dañ koy organiser ma proposé leen ni leen dañ si bëgg a accompagner ak waa Pikam ñoom vraiment ñu rafetlu ko incha allah dinañ def plateau yooyu liggéey ci tamit xam ngeen ni Pikine actuellement événement yu fi gën a rëy mën nañu wax ne ay événement sportif moom mooy finalu nawetaan zone 1 bi passé nga xam ni dafa amoon ci diggante cosaan ak ndam te cosaan mujjee jël coupe bi tamit AS Pikine xam ngeen ko démb def na ndam am na ndam première victoire am de la saison ci kanamu jàmbaar bi nga xam ne moom mooy champion en cours aussi tamit bëgg nañu vraiment ngeen gën ñu jàppale rek pour envergure bi nga xam ni Pikam rajo bi da ko commencé jël ngeen gën ñu si jàppale pour ñu gën si am ay jumtukaay yoo xam ne incha allah dinañ gën a def liggéey bu gën a rafet li vraiment li si bëgg a jàpp bëri nañu te dem na sax ba nga xam ni comme match AS Pikine yi nga xam ne dañ koy jëlee sax ci feneen dañ bëgg dem ba nga xam ne ñun ñoo koy toog di ko defal suñu bopp loolu lañ bëgg événement yi am Pikine conseil municipal yi nga xam ne day am muy am ci maire yi d'arrondissement yi ak la ville dañuy bëgg di ko def directement mu nekk live ngeen koy sentir ñun loolu lañ bëgg événement religieux Touba fu mu nekk nii bëgg nañ fa dem incha allah te dinañ fa dem même suñuy ànd ak waa rajo Oxygène parce que proposé nañ leen parce que quoi qu'on dise xam nga Oxygène Pikine la nekk mais nekkul sur le net dafa am ay affaire manqué dañ leen proposé woon pour liggéeyandoo ak ñoom offrir leen suñu ñun li ñu am ni da leen ko net ñu liggéey ak ñoom voilà ñu ngi ciy waxtaan daal mais su fekkee tamit sottiwul tamit ñun bëgg nañ dem Touba defal fa suñu ay plateau bopp yéen tamit képp koo xam ne mën ngeen ñu ko booleel foofu ci Touba muy ñiy def ay waxtaanu diine yëpp def lañ mettre leen en contact ak ñoom après ñun liggéey def ko direct man daal vraiment loolu rek laa bëgg wax la ma parce que fu mu nekk nii liggéey ba def dafa xaw di tuuti su ma bëgg jaar ci Skype bi nii ak bëgg def direct bi nii dafay xaw a metti tuuti daal loolu moo tax ngeen jégal ma rek aussi tamit lay wax ni xibaar yi nga xam ne moom mooy xibaari Pikine yi ñu ngi ciy liggéey bëgguñu ko def loo xam koy patam-patamee rek parce que portable bi fu mu nekk nii dañ koy dugal benn par benn en marché de rajo noonu la ñuy def da ngay dugal benn par benn di xool démb rek doon naa si wax taan ak Idrissa mu may jox heure yi nga xam ne ay man ko leen ma jox ay suggestion quoi ci loolu moo tax kii ak waa journal bi ñu ci bëgg yi nga xam ne suñu xasee dugg rek dootu ñu si reculer day nekk périodiquement journalièrement dina am programme boo xam ne incha allah dinañ ko def jërëjëf voilà jërëjëf Dame li ñuy jëkk a wax rek mooy que dégg nañ bu baax li nga wax par rapport ak jumtukaay yi nga xam ne da ngeen koy soxla pour jëmale liggéey bi kanam kooku incha allah si kàttanu suñu borom lépp luñ si man dinañ ko si def si ni mu gën a gaawee pour vraiment mën la yombal liggéey bi créer la toutes les conditions pour liggéey bi mën a yomb parce que naka jekk dañ koy wax li ngay def volontariat la kooku defe naa ñëpp xam nañ ko fay ñu la si dara te li tax nga koy def xam nañ ne cofeel bi nga am si Pikine mu nekk sa gox moo tax nga koy def ak cofeel bi nga am si waa Pikam donc kooku suñu borom
gëmul nelawul gis na ko xam na ko bon ñun ñi fi nekk aussi di liggéey yoo xam nañ loolu te incha allah dinañ si taxaw bu baax taxaw si ni mu gën a gaawee képp koo xam ne ki aussi mën nañu si jàppale ñu ngi lay tàllal loxo muy mbokki auditeurs yi ak mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre kooku doon wax ak yéen mooy Dame Diop di suñu xarit nekk Oxygène juste après am na question bu mu la bëgg a laaj donc di wax rek ne ñu ngi tàllal loxo bépp doomu Pikine bépp doomu Sénégal bépp nit boo xam ne bii vraiment am nga fasteef pour jàppale waa Pikam si liggéey bi que ñu xam ne suñu mbokk Dame Diop nekk rajo Oxygène nekk correspondant Pikam foofu sa Pikine di def liggéey bu am solo te ngeen xam ne mën ngeen koy di suivre toujours si rajo bi parce que émission bi du taxaw 24 heures sur 24 la 7 jours sur 7 émission ay xibaar ay conférence ay débat ay waxtaanu diine ak musique buy wéttali nit ñi toujours defe naa dinañ si dellu si waat tuuti bon di leen fàttali toujours rek suñu site pour képp koo xam ne ki bëgg nañu jàppale ak képp koo xam ne ki bëgg na xam li ñuy yëngu lan la muy www.pikam.org Pikam bi P la I K après nga def un tiret C ñaari A U S waaw ñaari A M U S point org picamus.org boo fa demee donc di nga mën a gën a xam li nga xam ne lii si la ñuy yëngu si fii si Amérique ak li ñu jot a dox si ay jéego donc loolu mooy li ma bëggoon a wax si li fi Dame wax di jox Youssou kàddu gi am na lu mu bëgg a laaj en même temps ñu continuer waxtaan bi di xamal auditeurs yi rek mën nañ ñu déglu bu fekkee ne ñu ngi si goxu États-Unis si seen téléphone si 857 232 40 75 bu ñu bëggee woote aussi mën nañ ñu woo bu dee am na lu ñu bëgg a laaj wala lu ñu bëgg a wax si 718 674 14 73 14 74 wala 14 75 donc ñetti numéro la 778 674 14 73 wala mu nekk 14 74 mooy ñeenti chiffre mujj yi wala mu nekk 14 75 bu dee ñoo xam ne ñu aussi dañu nekkul fii te bëgg a connecté wu si Skype bi pour bëgg a wax seen xalaat mën nañ dem si Skype bi suñu Skype mooy rajo Pikine dafa collé rajo Pikine donc Youssou bisimilah. allo salaamaaleykum Dame yaa ngi toujours ci ligne bi. waaw maa ngi àll waaw ñu ngi lay nuyu di la sant di nuyu waa Pikine yëpp ak banlieue bi ñoom ñëpp ci liggéey bi ngeen di def foofu ak taxawaay bi ngeen di taxawaayu Pikam donc ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci loolu te xam ne liggéey bi moom ñu ngi jégalu ci loolu amul noonu tuuti benn kii la woon fii bu xaw a donc Dame vraiment kontaan nañu trop ci liggéey bi ngeen def noonu yàq gars yi foofu ñoom Jupiter ñoom Moussa ñoom ñëpp daal ak waa Pikine yëpp waa rajo Oxygène te xam ne liggéey noonu la da ngay yaatal rek ñëpp dugg ci bu boobaa ku nekk di nga ci gis sa bopp xam nga noonu la ñuy liggéeyee ndax mbooloo mooy doole te ñu ñëpp benn lañu doomu banlieue lañu defar suñu banlieue moo ñu tax a jóg ànd liggéey takku def li nga xam ne moo ñu war pour ñu mën a dem ci next level bi Dame li ma la bëgg a laaj mooy démb match bi amoon ASC Pikine ak Jambar te Pikine mujjee gagné 1-0 maa ngi doon déglu match bi direct live ci Pikam rajo nga jàll la ko yow yaa ko yor sax daf ko ci donc ñu ngi ko doon déglu fii ñëpp déglu nañ ko kontaan nañ trop et puis même pas match boobu rek mais yenn match yi amoon tamit déglu nañ leen tamit yi amoon Demba Diop yooyu yëpp déglu nañ leen donc loolu yëpp sa liggéey donc mais Dame ndax problème bi amoon diggante supporteru Pikine yi ndax léegi loolu dañ na parce que il faut ñu nekk benn mun ñu nekk foofu ñaar xam nga comme maanaam fii benn association Pikine mënul am ñaari association Pikine benn la mën a doon xam nga mais liggéey bi tamit bu fekkee am na ñeneen ñu koy def ci beneen côté tamit baax na ndax lépp ci Pikine la jëm ndax lépp intérêt Pikine la mais nekk benn moo gën mais ñoom mbaa mujjee nañ juboo léegi nekk benn te bàyyi xuloo ba xeex bi ndax ñëpp doomu Pikine lañu te ñëpp ASC Pikine lañuy kii ndax bi ñu dindee ñaay def ko Pikine li tax ñu dindi woon ñaay mooy pour ñëpp gis seen bopp parce que ñu doon wax naan ñaay talu bees la tali ko taaf talu bu mag jeex na te boo ko seetlu woon loolu moo doon ñaay xam nga
ñeneen ñi daawuñu si gis seen bopp boobu ASC Guédiawaye amul woon waa Guédiawaye dañ naan ñëw di football si dañ naan ñëw di entraîner si Alassane Djigo boobu ñaay moo couvriroon lépp boobu Guédiawaye ak boobu Pikine benn parcelles yooyu yëpp ci Pikine lañ bokkoon ba tey gars yi bi commencé ay 2005 defe naa 2000 ci année 2000 yi la ko gars yi divisé noonu def Guédiawaye ville kii département boppam mais yooyu yëpp ci Pikine moo leen jur parcelle ak Guédiawaye foofu yëpp ay àll la woon ñu xam nañ ci dara dafa la naan dem di football yi jorga wala di dem terrain meew yooyu yëpp xam nañ ci dara mais il faut que ñu nekk benn daam ndax problème boobu dañ na fu mu nekk nii dëgg la waaw xoolal problème boobu fu mu nekk nii mën naa wax ni mi ngi ñu ginnaaw quoi parce que supporters yi toog nañu ñoom seen biir ñu waxtaan parce que après affaire bi li ci amoon sax moom mooy ñoo divisé woon dafa amoon beneen comité entre supporters boo xam ni dañu tuddee seen bopp union des supporters de Pikine pour contre alors daam ñi ses loolu moo gën mais fu mu nekk ni gars yi waxtaan nañu fu nekk ni ak de meilleur sentiment am na sax ak dirigeant yu si jot a waxtaan oui allo am na sax ak dirigeant yu bon ñoom tamit confirmé nañ ma loolu nee sax ñoom incha allah dinañ ma boole kenn koo xam ni naa def émission ak bu quoi incha allah su boobaa rek ma jël ko ci Pikam incha allah waaw mais fi mu nekk ni daal mën nañu wax daal ni daal vraiment daal jàmm am na ok kon loolu baax na ndax jàmm la ñuy ñaan ñun jàmm moo ñu tax a jóg te Pikam loolu ko tax a jóg tamit pour jàppale waxuñu dañuy def lépp ci banlieue mais liñ ci mën jàppale ak ña fa nekk ñu ànd bokk nekk liggéey def lépp boole li ñu am ak yéen li ngeen am ak ñeneen lu ñu am ci àdduna bi yëpp Pikinois yi nekk ci diaspora bi yëpp même bu dee fii am nañ fi ñaari Pikam wala ñaari Pikam mënul am benn Pikam moo mën a am donc loolu il faut ñu taxaw ci waaw ngeen di donc loolu il faut que daam ñu liggéey ci liggéey boo xam ne dina am solo ndax comme ni ma la ko waxee rek il faut que ñu nekk benn ñun ñëpp ñu nekk benn boo ko seetloo li gën a tardel Pikine tey loolu ci la bokk ndax gars yi du jubóowuñu dañuy gis dara lu taxaw ñu gis ni mi ngi avancé ñu dem ba ci biir mu am ñoo xam ne jaar ci suuf def leneen lu ñu waruloon def bu jéem koo yàq mais nag Pikam moom ñun ñi ngi yaatal dañuy ubbil bunt yi ñëpp képp ku ci képp xañ na ci ñëpp amul xaj amul seen c'est apolitique politique ñu donc Pikam amul religion ñun ñëpp benn lañu ñëpp li ñu tax a jóg mooy liggéey suñu banlieue te suñu banlieue bu liggéeyoo ñun ñëpp dootuñu sonn xam nga ñoo am jàmm ndax banlieue ba la fa nekk fu mu nekk ni doy na waar daam viol bi xale yi ñuy violé école yi nga xam ne xam nga xale yi jàngewuñu am na yu bëri yoo xam ne war nañ ko mën te bu ñu séparé woo loolu liggéey bi duñ ko mën a def comme ni mu waree donc il faut ñu booloo nekk benn ànd liggéey bëggante defar xol yi pour ñu mën a dem ci next level bi ndax loolu moo ñu tax a jóg parce que ñu ñëpp doomu banlieue bi daam maa ngi lay delluwaat kàddu gi ba ci kanam bu fekkee am nga dara waaw xoolal bon Youssou gis nga li wax noonu li koy gën a confirmé moom mooy fii am na ay mbooloo yu bëri yoo xam ne ñu ngi fi mais généralement seen problème xam nga mooy xam fan la ñu jëm ak lan la ñu mën a def ba am ay partenariat wala am ay financement tout ça là et puis su ngay organisation Pikam dafa baax ci loolu Pikine pour mën leen orienter xam nga mën a orienter xam nga fan yi la passé am na benn émission bi fi amoon mooy kii nekk CEDEAO j'ai oublié son nom là mu nekk Abuja waaw Mamadou Khoule waxoon na waaw Mamadou Khoule waxoon na benn programme boo xam ni pour la culture mais loolu bi ma ko expliqué fii ay acteurs de développement yi nekk fii si complexe culturel bi mais ñoom dañ ko réglu ma laaj contact gu Mamadou Khoule pour ko boole ak ñoom parce que xam nga loolu la quoi Pikam vraiment pour man rôle boobu sax moo gën a am importance di orienté ñi nekk fii Pikine di leen orienté ci ay projet ay partenariat loolu vraiment loolu da manqué fi quoi gars yi am nañ volonté am nañ association yu bëri yu fi nekk soo xoolee démb sax am na benn émission bu moom rek si ay xale yoo xam ne dañ fi ñu tudd ànd defar suñu gox nga xam ne ay xale lañu yoo xam ne dañu am benn période de dépassement ñoo toog booloo ngénte su amee wala spectacle lépp loo xam ne dafa am Pikine ñoom ñooy taxaw ñoom ñooy organiser ñoom togg suñu paree ñoom ñooy ranger les chaises yi ñooy raxas bool yi te pourtant ay Pikine la juddoo xam nga comme li ñuy wax am na ñoo xam ne sax soo juddoo Pikine ak yooyu am na liggéey yoo xam da nga koy bañ mais ñoom yooyu dañ koy def xam nga dafa am importance ñu leen ci gën a ñaax xam nga voilà ñu mel noonu ñooñu comme genre yooyu waaw yoo xam ne ñu war a jàppaleel daal
non man Aussi tamit déglu gën a naa émission bi démb ci rajo bi ak tey tamit déglu naa Pa Mbaax tey histoire Falaye Baldé xam nga yooyu yëpp tamit xale yi war nañ ko xam yooyu yëpp tamit histoire da Pikine dafa am histoire boppam loo xam ne nit ñi war nañ ko xam te loolu ngay def liggéey boobu ngay def noonu dañu ko xamal ñun c'est très important ndax ñun yàgg nañ fi ñu nit suñu xam-xam dañuy jël indi foofu tamit ñu boole nekk benn parce que d'ailleurs li nga wax noonu sax pour ñu partenariat yooyu am na benn am na ay online course yoo xam ne international la man après danaa ko joxe ci suñu website bi pour adultes yi bu ñu bëggee continuer jàng te dañ lay jox certificat computer science université yu mag yi fii ñoo koy def donc nit ñi den mën a dem online daal di registré wu def cours yooyu for free online parce que université yu mag yi ay Harvard University université yu mag ñoo ciy nekk professeur yoo xam ne ñoo joxe cours yooyu tey c'est free te kooku boo amee foo nekk am internet di nga ko mën a jël donc loolu boo ñëwee ci pikam.com dinañ la won yoon bi ni muy demee ak xale yi nga xam ne dañu bëgg a jàng si fii tamit am nañu ay school yoo xam ne ay université yu nekk ci out of state yoo xam ne tamit dañuy joxe ay toon yi moom mooy pour ñëw fii jàng si quoi continuer sa jàng am na ci ay boy yu si jot a ñëw yoo xam ne tamit ci banlieue bi lañ dëkk yooyu yëpp am nañ contact yooyu ci trou yoo xam ne ci ay ONG yi fi nekk ñu jokkoo ak ñoom ñu jox ñu yooyu programme ci loolu donc loolu mooy woon ni Pikam mi ngi liggéey day liggéey pour askan bi mais liggéeyu pour benn nit wala mais pour mbooloo mi moo ñu tax a jóg donc loolu il faut ñu koy leeral nit ñi tam daam xam naa bu fekkee amoo dara loo ci mën a yokk vraiment comme ni ma la waxoon sànq waaw comme ni ma la waxoon sànq rek Pikam actuellement ñi ngi jël benn envergure boo xam ne fii vraiment à Pikine nit ñi ngi koy commencé xam daal bu baax xëy na sax déjà xamoon nañ ko te léegi xam naa ne affaire bi mi ngi gën a yokk en ce moment mi ngi gën a yokk parce que par exemple ma surveiller kii bi comme ni ngeen di wax website bi fii mais damay gis ni léegi ñuy bés xam dañu dëkk ci au Sénégal dañu connecté wu ci Pikam di fi dégloo yenn yi parce que xam nga tamit comme baakul rajo Oxygène c'est vrai que fekk à Pikine ak tamit am na raay ay rajo communautaire lañu mais quand même seen doole tamit demeewul parce que sorewuñu yenn sot xëy na génnuñu daal ba tax loolu tax chaque fois may bëgg ñuy def collaboration ak ñoom kii la ko xam nga ñu ko mën a waxee gagnant la quoi non mais da ngay yaatal rek liggéey yaatalal rek dam boo yaatalee rek ñëpp gis seen bopp loolu la quoi man moom aw benn problème képp koo xam ne bëgg nga lii jàpp ci affaire bi incha allah soo ñëwee moom dina bil bu baax a baax incha allah nga jàpp ci liggéey bi affaire bi gën a avancé et puis next step bi ñu bëgg a def mooy ku demee ni Boy Maroon kooku bëgg nañ mu ñëw fii te bëgg nañ ko indi ndax kii yu ndaw yooyu artistes yu ndaw yi ngay développé parce que Pikam loolu mooy di développé xam nga développé leen ñoom Boy Maroon ak ñeneen ñu ndaw yi ñoom Abu Cubalo wala ñeneen boy yi nga xam ne ñi ngi soog a jóg ñi ngi génn ñooñu mun nañ def tout ñëw ñu collaborer ñu def fi ay concert yoo xam ne dina leen dimbali association bi tamit pour ñu mën di def yu bëri waaw allo Dame xam naa da nga xaw a am kii donc grand bu fekkee Dame yaa ngi dégg oui allo waaw dafa am loo bëggoon wax waaw man sax am na entrée artistique boo xam ni da koy waajal fi mu nekk nii te man jot naa ko woo sax waxtaan si ak moom ne ko dama bëgg sa événement bi vraiment ñu def ko en direct sur Pikam benn problème yàlla xool ni ñu ciy jokkoo ba nga xam ne dañ ko def en direct mu jàll parce que xam nga moom toog na lu yàgg génnul moom nag dafa créé benn bu bees incha allah rentrée artistique am la bëgg a def te jot naa si waxtaan ak moom damaa bëgg si Pikam incha allah loolu dara kon daam jërëjëf encore ñu ngi lay gërëm di la sant xam naa ba ci kanam incha allah maa ngi delluwaat doyen si la micro bi ñu mën a continuer pour dem ci deuxième phase bi quoi daam jërëjëf encore nga nuyu ñu waa Pikine yëpp ak rajo Oxygène ak Icotaf Talu Bees Talu Mag fépp Parcelles Assainies banlieue bi yëpp daal nga nuyu leen baax. waaw Jaam kon jërëjëf Dame bon mun nga rester connecté de toute façon ñu jéem a
seet ñu ñuy amee Ba Jean on va essayer de prendre Ba sans déconnecter Dame si possible sous forme de conférence donc Bira Ba ça permettra à Dame de continuer à nous suivre en image parce que je pense que il n'a pas encore la possibilité de régler cette question de souscription. Il posait tout à l'heure donc les énormes difficultés dont il fait face pour pouvoir effectivement aider à couvrir. Il est dans une radio, il travaille à Radio Oxygène, il est Biraba. Il est à Radio Oxygène et il fait d'énormes efforts également dans ce sens quoi. Donc peut-être dès que Bira entre, on va essayer de reprendre lui Dame comme ça sera en conférence quoi. Alors donc momentanément léegi dinañ dugg si waxtaanu Bira comme ni ñu leen ko waxee sànq donc mooy gestion participative par les populations moom la Bira proposé développé tey ñu bëgg si ànd ak auditeurs yeeg téléspectateurs yi ku nekk jëm si joxe sa xalaat mu nekk loo xam ne lii dina doon njëriñ donc ñu ngi jéem a entrer actuellement en contact donc avec Ba incessamment dinañ ko mën a jot quoi di fàttali aussi nit ñi que mën nañ ñu am si TuneIn www.tunein tune bi ak in bi dafa collé TUNEIN après ñu rechercher ACR TV rajo donc dinañ mën a am foofu rajo bi bon imagine nag comme ni ñu ko waxee toujours Omnicosa nga ko mën a amee www.omnicosa.com foofu nag da ngay mën a souscrire pour mën a jàppale effectivement chaîne bi donc Ba Bira yaa ngi may dégg na nga def alhamdulilah ñu ngi si jàmm. voilà ñu ngi lay sant xam na ne da nga amoon sànq des problèmes de coupure électrique avec la Sénélec mu nekk mbir mu doy waar effectivement sànq rek maa ngi koy fàttali am na ko ñoo wax ne nu ñu mën a def développement sans l'énergie bon c'est pas possible donc problème Sénélec c'est un problème qu'il faut que l'État solutionne parce que mënuñu am indépendance depuis 1960 ba léegi et on traîne ces problèmes d'énergie donc yaa ngi doon wax sànq l'émission risque d'être gâchée à cause de ça alors heureusement jot ngaa dugg et c'est vrai qu'on a des problèmes de la qualité de l'image parce que actuellement ce écran dafa xaw a am problème lumière mais de toute façon ça va se régler au fur et à mesure donc ñu ngi lay sant vraiment si gunge bi ñuy gunge si liggéey bi di la si gërëm bu baax sa participation dimanche bi passé yëpp xam nañ ko donc ñu ngi lay fàttali rek ne vraiment disponibilité bi fii mi ngi fi di gërëm aussi suñu sœurs yi fi nekkoon dimanche ak yow di ñu jàppale si liggéey bi vraiment Youssou rendre na compte association bi ñëpp kontaan nañ si quoi di leen sant di leen gërëm donc sa waxtaanu tey nee nga daf ko bëgg a def si gestion participative par les populations lan mooy gestion participative par les populations. jërëjëf Sylla ñu leen di nuyu di leen sant di nuyu Youssou di nuyu aussi waa association bi comme nu ma leen ko waxee rek man émission bi dama ko def mu nekk suma émission. dama ko def mu nekk émission aussi sénégalais yi yëpp. fépp foo xam ne rek war naa ko ko vulgariser rek dinaa ko def ba audience bi gën a law que possible. tey nag comme ni ñu ko waxee tey moom si bëgg a waxtaan mooy la gestion participative. La gestion participative mooy lan mooy yëkkatandoo defandoo boo xam ne ñëpp ci bokk parce que tey toll nañ ci benn contexte socio-économique boo xam ne tey bépp organisation bépp groupement surtout au moment que nag ñuy wax encore ay décentralisation je pense que dafa nekk mode de gestion boo xam ne tey nit ñi war nañ ci gëstu adapté ko
pour luy war a mën a suqali surtout sunuy gox parce que lan moo fi amoon mooy ay politique yoo xam ne dafa am kuy nekk ci kaw ànd ak ay nitam ñoom ñooy buur ñoom ñooy bumi te le bas peuple suufi tey nag tendance bi dañ ko bëgg a inversé ba nga xam ne tey gestion yooyu amoon fi dañ koy dindi teg bu fële tey population yi seen bopp ñoom ñooy jël en charge seen i préoccupation ñoom ñooy jël en charge seen développement lépp loo xam ne rek nguur dina leen ko doon defal tey ñoom ñooy taxaw teg seen i programme déroulé ko autorités yi ñoom fekk leen ci accompagner leen xayrul su leen ci accompagner wul tamit fekk déjà ñoom am nañ seen benn maturité boo xam ne tey fépp buñ taxaw ak seen politique boobu dinañ mën a sukkali seen bopp kon nag suñ ko résumé rek loolu mooy gestion participative parce que bu njëkk ba lu amoon mooy président moo fi nekk avec son entourage assemblée ak yeneen institution yi yooyu yëpp rattaché aussi mais population yi parfois duñ si doon gis seen bopp ba looloo tax soo xoolee tey Sénégal lu ko gën a retardé loolu ci facteur yooyu la bokk parce que tey population dañ leen boolewul ci dara booloo ci kon tey man politique boobu tey moo bëgg a développé méthode bu bees la boo xam ne dafa prospérer fan la prospérer mooy soo xoolee dans les entreprises méthode boobu tey moom la ñuy fonctionner ba fu mu nekk fi tey seen niveau de développement toll na foo xam ne tey c'est pas la hiérarchie mais c'est les employés mais tey système boobu tey moom la ñuy copier ci sunuy commune ci sunuy communauté rurale ci sunuy région au moment que tey gouvernement yi ñoom ñu ngi jóg di ne tey ñoom dañu bëgg a décentraliser lépp voilà pour répondre un peu à ta question tey ci sujet boobu daal laa bëgg a ñu waxtaan ci. pratique parce que comme ni nga ko waxee bon bu fekkee ne nit ñi dañoo fal ay pouvoir fal aussi ay individus pour ñu développer réew mi mënuñu rek bu leen falee ba pare ne leen dem leen def leen lu leen neex def leen loo leen def baax na donc loolu risque bi comme ni nga ko waxee mooy da ngay def loo neex di nga def ba def loo xam ne lii arrangé wu nit ñi wala mën nga sa yàq bon donc bu fekkee nag nit ñi mën nañ si dugal seen loxo parce que loolu laa comprendre par gestion participative bu dee nit ñi mën nañ dugal seen loxo si liñ la sant ne la defal leen ko donc yow mën nga leen bàyyi nga leen ñu am benn genre part de responsabilité si boobu liggéey et je pense que loolu dina mën a favoriser lu mel ne contrôle parce que du ma la far rek ne la demal defal lu neex je pense que daanaa ko dégg si émission Mandela Show bu Ndella Madior souvent elle avait l'habitude de parler de contrôle à temps réel loolu la ça au lieu ngay toog pendant 2 ou 3 ans ne nañu auditer tel ministère wala nañ auditer présidence wala nañ auditer telle organisation faudrait que au fur et à mesure en fait de l'application ou en fait du déroulement des projets wala des programmes que mu am un système boo xam ne bi dinañ ko mettre en place pour ñu mën di contrôler effectivement ce qui est en train de se faire mel ne nit ñi da leen di gis nii alors bu benn genre fenêtre boo xam dina permettre au pouvoir public aux institutions de contrôle ñu xam nit ñi lan la ñuy def nos gouvernants lan la ñuy def nos élus lan la ñuy def lu la bàyyi rek nga toog sa bureau du ko génn taal sa oto dem sa kër ñëw di nekk si li ngay nekk di manipuler l'argent public te duñu xam li ngay def lan la
donc man loolu laa comprendre woon effectivement bi koy Ndella Madior wax ce contrôle à temps réel moom mooy permettre ñu bañ a bàyyi nit ñi ak xaalis bi ak pouvoir bi ñu si abuser parce que c'est ça le malheur aussi du pouvoir africain avant ngay falu tu te considères comme un citoyen ordinaire da ngay wàcc sa bopp dem si nit ñi fekk leen fa ñu nekk defandoog ñoom li ñuy def ne leen fal leen mais bu ñu la xasee ba fal nga aju sa kaw duñ la jotati et tu commences à changer bon commence indi yeneen jikko commencer am une autre vie dem ba en fin de compte la nga waxoon yëpp da nga koy jël sa sànni fee di commencer def la neex xalaat di commencer dugal say mbokk ak say xarit fàtte ne yow say mbokk ak say xarit teguñu la foofu indiwuñu la foofu waa réew mi ñoo la fa teg ñoo la fa indi te teguñu la fa pour nga fal wala nga jàppale say mbokk bu sax dañ la fa teg pour nga mën a suqali réew mi parce que du say mbokk rek a xiif du say mbokk rek a rafle du say mbokk rek a ñàkk liggéey du say mbokk rek a feebar waa réew mi yëpp ñoo rafle waa réew mi yëpp ñoo feebar ñoo ñàkk liggéey ñoo sonn ñoo nekk ci poto bi ak taw yi ñoo nekk ci problème électricité yi ñuy coupé comme ni nga ko waxee sànq problème Senelec donc bu ñu falee nit effectivement c'est pour que mu mën a suqali réew mi en général mais loolu nag pour ñu mën ko def effectivement il faut que nit ñi bàyyi xel loolu bu leen di fal di fàtte boo falee nit da nga koy contrôler di ko laaj fan la toll bon loolu donc li ko mën a may nit ñi rek mooy cette gestion participative ni nga ko waxee par les populations et je pense que donc thème bu am solo nga yëkkati tey quoi donc lan ma sa xalaat si li empêcher gestion participative par les populations développées lan moo tax pouvoir yi actuellement mënuñu ko développer davantage mu gën a yaatu mën a dem ba si gox yi ba si village yi keroog texe mi ngi koy wax cette possibilité de la candidature indépendante pourquoi ñu koy écarter en considérant qu'ils n'ont plus de moyens en direction des élections locales ñu ngi wax ne amuñu moyen avant la question de la candidature indépendante était ouverte que même boo bokkul benn parti yow en tant que citoyen mën nga jóg ne man dama bëgg a nekk fii maire wala ma nekk conseiller rural wala yooyu effectivement ñu jël ko en compte parce que parti politique yi moomuñu Sénégal bon Sénégal c'est pour tous les Sénégalais donc dans tous les pays civilisés on donne cette possibilité à la société civile d'intervenir dans les choses publiques donc lan la ñu war a def yow sa xalaatu tey lan la ñu war a def pour faciliter effectivement cette gestion participative des peuples yan jéego la ñu war a def doguma la mais Youssou vas-y li tax est-ce que du tamit ci population bi tamit mun yeewu fu mu nekk jotul pour ñu toujours ñu leen di nax xam nga tamit boo ko seetloo tamit nit ñi tam ñoo nangu lu ci ëpp mais est-ce que tamit du ci nit ñi tam war a changer tamit seen attitude ak xool lan lañ bëgg tamit ñu bañ di ñu leen di nax chaque fois surtout la kenn bu ñëwee nax daal di dem yoonam keneen ñëwaat ñuy def noonu ba pare après toujours coono bi si ñun lay dellu si waat quoi est-ce que loolu tam biraa du ci nit ñi tamit ñu xool naka lañ leen mën a développer naka lañ ba nga xam ne kenn dootu leen mën a naxati ñu yeew Bira loo xam si loolu li Youssou wax comme ni ngeen ko waxee ni parce que je dis que effectivement ci la pratiquement nu ko développé ni dund mais je dis que du question de naxaate parce que c'est question de non-respect de ta parole et de tes engagements la parce que population yi quand même am nañ maturité boo xam ne depuis des décennies Sénégal am nañ une expérience et une maturité en politique tey mënuñu ne les Sénégalais sont naïfs kooku ku ko wax rek c'est parce que c'est mal connaître les Sénégalais mais c'est par contre nos dirigeants ñoo xam ne tey ñoom fal nañ leen parce que dafa am lu ñu jàkkaarloo ak population yi waxante ak ñi ba nit ñi gëm leen ci loolu ñoom ñu dem ba ci biir ñu war ñoom ñoo war mais nit ñi kenn naxu leen war ak ñu nax la c'est différent parce que nag fu mu nekk fi tey pour mën a inverser tendance boobu mooy comme l'a si bien dit Sylla tout à l'heure parce que man foofu laa jëm si mooy ay candidature individuelle te candidature individuelle yooyu il faut que aussi
mu nekk une candidature boo xam ne c'est sélective parce que tey soo jëlee benn parti politique avec seen formation ñu ñëw accéder ci ay pouvoir ñoom tey lu ñuy njëkk a def xalaatuñu les populations ñoom lu ñuy njëkk a xalaat mooy récompense ñu ànd ak ñoom mais tey ñu leen faloon ni ñoom tey ñoom anañu parce que nañu ñooñu parti politique tey boo ci jël fii au Sénégal mënula amal 1 million d'électeurs wala de membres te tey soo xoolee sunu électorat yegg nañ ci 3 millions mais tey 500 000 tey parti politique bu la ko génne rek c'est un record kon 500 000 mënu fekk kenn léegi nga jël ci 3 millions yooyu 2 millions 500 yu ci des yi ñu ne ñooñu ñëpp dañu naïf mais c'est parce que ñoom seen bopp ñoom ñoo sérieux wul ñoom ñoo respecté wul population yi parce que ñoom ñoo respecté wul seen carte parce que nit ki lu mu métti métti soo demee ba ne lii mën naa ko même sooy dagg sa ñaari loxo tax di ko jaayee ji defal loolu loo mënul ne mënuma ko parce que gor kese la war a doon population yi nag ñu ngi ko ba léegi tey lu ñuy inverser tendance boobu kër mooy population yi seen bopp ñoom ñooy jóg di décider sunu gox sunu réew nii la war a doxee tey candidature bu ñuy jël candidature bu benn nit kese lay doon mais jëlatuñu candidature parti politique tey soo fi jëlee tey candidature benn nit ngeen fal kooku dina xam ne tey groupe bii moo ko fal population bii moo ko fal mais du parti politique la àndal tey soo amee ñu muy récompenser soo amee ñu muy àndal liggéey tey population bi lay àndal liggéey parce que xam na ne tey ñii ñoo toog seen biir tan nu ko def ko foofu mais du moom moo jóg tey pour ñëw si population yi nekk fal leen ma parce que foofu mooy différence bi fal leen ma ak fal nañ la man su ngeen ma falee yuusu lépp lu may def yéen a koy contrôler tey fépp lu may teg suma tànk yéen a may ne tegal fii sa tànk mais su ma ñëwee tey ak suma programme ne man suma programme bi laa yor yuusu seeta ndax programme bi doy na la nga fal ma nga wóolu ma ci loolu nga fal ma ëllëg su ma defee leneen c'est pas de ta faute man maa respecté wul sumay engagement vis-à-vis de toi mais tey boo xam ne tey ñun mbooloo mi tey ñun ñoo décidé tey ne tey ñun kii moo ñu jiite si sunu programme bii ñun si sunu programme bii ñu bëgg te mu nekk aussi programme boo xam ne c'est bien réfléchi tey kooku suñ ko fa tegee tey lu ñu bëgg li su ko def pour ñu gome ko c'est vite fait bien fait tey population yi tey foofu la ñu war a taxaw parce que bu nekk fi façon politique bu nekk façon doctrine bu nekk indi nañ ko fi mais ça n'a pas prospéré parce que toujours lu may wax li la rek yëfu naxaate yëfu jël population di leen def escalier te fii kenn du escalier kenn léegi nag politique yooyu ñun dañ cee doyal indi beneen façon politique mooy que tey ñun ñooy déglu suñu bopp ñun ñooy xamal suñu bopp ñun ñooy xool lan moo ñu satisfaire ñu ne tey yuusu lañ ci wóolu tey parce que am na xam-xam bi xarañ na te suñ ko encadré teg ko ci benn canevas ak ay garde-fou tey ñun fuñ bëgg a yegg fa dinañ fa yegg parce que nag groupe boo gis rek toujours dina am ku nekk ci kanam parce que ñëpp mënuñu nekkandoo ci kanam mais toujours rek dina am ku jiite soo demee ci jàkka ci imam jaa ngi fa nga dem à l'église prêtre baa ngi foofu même ay kanaara suñu àndee sax dina am kanaara bu jiitu ñeneen ñu topp ci ginnaaw waaw loolu moom dëgg la waaw donc kon jiit mu ta ñàkk mais njiit la boo xam ne nag tey ñun ñoo koy bëgg nekk kat nii la ñu bëgg tey doxee yoon baa ngi nii nañu dem su bëggee égaré wu dinañ ko delloo si parce que dinañ ko tegal ay prière ba nga xam ne tey nekkul lu ko neex lay xool nekkul lu ko neex la fii teg nekkul nu ko neex lay doxe suñ naree doxee benn tànk dinañ ko nee nañ doxee benn tànk su ko mënul dinañ ko nee arrêté am na keneen ku topp sa ginnaaw mën na doxee beneen tànk pour ñu dem parce que li suñu politique du sa politique loolu nag façon politique boobu
mën nañ ne moom moo tudd être intelligent en groupe. être intelligent en groupe. en groupe. en groupe oui parce que tey groupe bi moom mooy cerveau bi. nekkatoo rek benn nit boo xam ne il a le charisme su ñëwee taxaw devant les populations su waxee ñëpp ne est-ce que mais su demee ba toog ñëpp ne cim mais tey groupe kenn mënu ko ne cim. parce que tey groupe su demee ba toog su amee lu fa dëng dinañ ne groupe bi yëpp la te groupe ñëpp mënuñu ko dëngaloo. groupe mënuñu yàqandoo lépp dafay fekk loolu seen volonté la moo tax ñoom ñu bëgg a doxee noonu. tey même soo demee dans la mafia. ñëpp ñu ngi leen di ne cim mais xam nañ ne c'est une organisation parce que ñoom dañu nekk ak ñun nii la ñu bëgg a doxee malgré que doxalin boobu ñëpp adhéré wuñu si mais xam nañ ne discipline de groupe la mais tey pourquoi tey sunu politiciens yi ñoom ñu jël beneen façon doxalin parce que ñoom seen bopp dañoo gëmul seen bopp gëmuñu programme yooyu ñu doon tegal. parce que yëpp naxaate la ñu jiital te nit ki nag lu ñu wax li la rek yaa ngi ko mën a nax rek si bëgg-bëggam tey nga ñëw ci lu mel ni Pikine nga fekk cas bu mel ni comme marché syndicat ak proximité bu mu am ak la grande mosquée bu nekk foofu. nga ñëw durant nawet nga fekk fa benn loo xam ne vraiment kenn mënu ko décrire ay ndox fii ay poto fii marché bi nuru lu nekk tey am ku jóge fële ñoo ne man am naa un programme pour defar loolu. mais tey waa marché bi tey dañ koy applaudir parce que tey loolu mooy seen bëgg-bëgg. paa yi si mosquée bi loolu suñ ko déggee dañ lay ñaanal parce que dañu nekk ak lii kat ñun dañuy toog si jàkkee ji dañuy toog si jumaa ji ndox mi di ñu sonal. mais ils vont prier pour cette personne. mais kooku xoolul loolu yëpp parce que pour moom mu ngi ne rek ñii seen bëgg-bëgg lii la dinaa leen ci ndax ba jàll. mais fu nekk fi nag nit ñi si boppam dañu tàyyi si loolu. tàyyi bi mooy lan mooy décentralisation bii ñuy wax. ñun dañ ko war a récupérer wala lu leen bàyyi que ñoom ñu nekk encore les moteurs. parce que quand même su nekkee toujours ñoom ñooy moteurs yi ñun carcasse oto bi rek la ñuy nekk. pour carcasse sonn moteur moom avant muy sonn carcasse muy njëkk a sonn parce que fu nekk lañ koy ko ñun ñoo war a nekk day moteur bi. ñoom ñu nekk suñu carcasse ñu leen di dawal fu ñu neex. ñu leen di jaarale ci yoon. parce que jiit nag un gouvernant parce que il est là pour les populations. suñu waxante dëgg mais nekk lu fi pour papa yaay doom tante nijaay. nekk lu fi ñooñu. population yi si boppam la fi war a nekkal. te population yi nag tey pour ñu mën a accéder si loolu mooy que déjà association yi. dans les quartiers bëri nañ il faut que ñooñu ñëpp toog autour d'une table. xool quartier bi lan mooy métitam xool lan moo koy saafara parce que aussi soo gisee tey ñoom njiit yi tey ñoom ñu mën a am doole ba mën a taxaw ci kanamu nit ñi mooy nit ñi dañ leen soumettre ay doléances kese. mais duñ leen tegal solution. mais tey nit ki tey soo ñëwee ne ko man suma jàngoro lii la même si c'est le médecin le plus agréé du monde. suma feebar lii la. mais est-ce que lii mënuma faj médecin bi suy réfléchir foofu lay njëkk a réfléchir si sa solution boobu moo ko jox mais soo ñëwee ne ko dama si biiru rek xaw di fa seetaan su jëlee sax laa lay wax ni ay nivaquine jox la parce que peut-être wala mu jox la ay garabu biir buy daw sax mënoo am. mais soo ñëwee ne ko man dama si biiru je pense bien que ne tey man suñ ma defaloon perfusion moo gën nga may jox ay nivaquine. dina waxtaan ak yow ci loolu parce que dina xam ne nag kat yow mii malade bu intelligent nga parce que ñëwoo rek jël te lépp rek bàyyi koog moom da nga ko indil sa problème ak solution. tey nag gestion participative boobu mooy lan ñun ci quartier yi ci koñ yi ci kër yi ñun ñëpp dañu ba génn ñëw toog xool lan mooy métitu koñ bi lan mooy besoin koñ bi lan mooy besoin quartier bi lan mooy besoin région bi loolu yëpp soo ko génnee lu nekk am na solution yu taxaw ci wetam solution yu taxaw ci wetam yi dina am loo xam ne nit ñi mën nañu ko am na loo xam ne ñeneen ñi mais waratuñu xaar gouvernement ñëw
ñu ne ko voilà ñun canal bi dafa bouché teg leen nu ngeen koy débouché ñun ci boppam ñoo koy ne canal bi dafa bouché pour ñu débouché ko suñuy moyen lii ak lii la suñu système buñ koy débouché lii ak lii la ñun fii la ñu toll lii la ñu soxla si yéen su ngeen ko mënee xayrul su ngeen ko mënul ñun dinañ ko def suñu bopp bu boobaa ñoom dinañ xam ne kat ils sont mis devant leur responsabilité ëllëg ñu ñëw di la soxla ci dara il faut ñu ma ci taxaw di la nekk kat palma parce que yow non seulement que ne wax nga leen sa jàngoro tegal nga leen solution tegal nga leen ay volonté yoo xam ne kat tey man su may moyen fii la toll man lu ma bëgg kese mooy nga mottalil ma pour ma liggéey su ma poñ moom mu daw ëllëg kooku dootul dellu si sa kanam sa yuusu voilà donc de ce fait soo xoolee tey sunu dirigeant tey noonu la ñu war a réfléchir ci façon organisation yu mel noonu adapté ko ba telle sorte que mobilisation de qualité la ñuy am ci point yi parce que dootuñu bàyyi ku nekk di jóg di wax lu la neex dinañ am ay développement yoo xam ne c'est par les sentiments parce que sentiment d'appartenance boobu ci sa quartier moo gën a fort que multiplier dina la jox sentiment d'appartenance à ta nation parce que loolu aussi c'est très important pour groupement ak organisation boobu tey pour nga mën a fier ci sa koñ il faut que déjà yow nga wane ne leen kat koñ boobu man nu mu ta mel mooy su je suis fier d'être Pikinois je suis fier d'être Rufisquois je suis fier d'être Sénégalais dina sentiment de fierté soo ko amee développement boo mën a indi rek xamal na ci sentiment boobu kese la jaar mobilisation boo mën a indi mobilisation de qualité la ay qualité ngay mën a am ci sa biir mouvement yooyu sëñ voilà donc je peux dire que loolu aussi c'est des idées yoo xam ne très novatrices mais résultats yu aussi c'est très probant et très surprenant tey loolu suñ ko appliquer parce que pour loolu bi war a inverser les tendances parce que dañu toll tey ci niveau bu xam ne dañu war a produire da war ay produits parce que ñoom dañu jàppoon comme ay produits comme bétail électoral je m'excuse du terme nekk fi nañu parce que soo xoolee l'électorat sénégalais les grands électeurs comme on dit ñu ngi toog seen kër doo leen dégg ñu participer ci ay débat doo leen dégg ñuy xeex ci mbedd bi ko xuloo wala ñu leen di dugal ci ay kaaraat ak njaga njaay di leen jox 1000 francs te politique boobu leader bi taxaw seen kanam tey bëgg a développé ñoom suñ ko taxawoon sax wax loo xam ne sax tey moom def te je pense que nag tey place boobu la ñu toll que race politicien bii ñu nekk fii depuis des décennies ñoom ñoo fi nekk fu mu nekk fii tey vraiment ñoo ci leen war a retraite indi benn système boo xam ne moo gën a performant avec des gens très compétents ñoo xam ne vraiment ay leaders lañu waay tête pensante ñooñu tey ñu mel noonu la ñu soxla tey si suñuy koñ ba nga xam ne tey lépp luñ koy yëkkati il faut que ñooñu ñëw décider soumettre ko nag population bi parce que aussi dañ ko ne tey mbedd bi dañ ko war a bale c'est bien beau xam ne nag nañ si waxtaan ak waa koñ bi ba nga xam ne kenn du ne kat man yóbbu ma ko woon fekk boo ko ngi baanu ñu xam tey dara aussi ci benn ba fekk ñëpp a ngi taxaw di nettoyer parce que loolu lu muy indi rek mooy man dañ maa yëgul suñ ma yëgul wala dañ ma xeeb dinañ ma yëgal lii ñu bëgg a def ci biir koñ bi waruñu xeeb kenn mag ak ndaw xale góor jigéen ñëpp ñoo bokk koñ bi ku nekk rek am nga ci sa wàll googu nag buñ la ko xañ même maire bu màgget ba di doon jaay sax ci buntu koñ bi gerte caafam tey suñuy nettoyer nañ ko yëgal pour éviter kat moom foofu mu toogoon tey poussière ba fekk ko muy ne xale yi dañu réew ak waa koñ bi dañu réew yàq nañ suma liggéey et cetera mais suñ ko nee tey maam tey kat bëggoon nañ nettoyer koñ bi foofu ngay toog dañ la ko sax bëgg a nettoyer ba mu gën a set ba nga xam ne tey ku romb
sa gerte caaf boobu dina ne maire bi mu ngi toog di cat set na. kii moom vraiment dinaa def ci gerte mais tey maire boobu soo ko waxee tey moom mooy jiitu si place ko. tey indi na participation. donc ñun ñoo moom mbir mi. politiciens yi moomuñu ko. population yi ñoo moom lépp parce que ñoo koy dëkk. ñoo koy yeewoo. parce que tey la preuve tey da ngay gis sa benn waaye muy ramper en politique yéen a doon nekkandoo si koñ bi naanandoo ataaya di fréquenté wu mu jékki-jékki def la escalier jàll xam nga fan lay dëkki ji Almadi parce que dafay ne man quartier boobu mënu ma fa dëkk parce que sinon Youssou chaque jour dafay ñëw suma kër di ma sonal di ut si ay affaire ci man noonu lay def mais kooku il n'était même pas fier d'être son ami kooku ministre la mais loolu dafa bëri sax loolu nga wax noonu dafa bëri fu mu nekk dafa bëri foofu effectivement donc yu mel noonu tey lu ko andi rek mooy parce que population tey jiitaluñu woon kooku moom moo jóg ak ay propre initiative am fu nekk mu mbëkk ko boppam ba jàll mais tey su ne am na ne tey waa koñ bi ñoom ñoo toog daje décider teg ko fa tey mënu leen décider ne mu ngi dëkk ji Almadi parce que xam na ne tey loolu ñu ko falee woon c'est pour un laps de temps laps de temps boobu tey su jeexee foofu mu demoon ba teg niveau de vie ba dem dëkk ji Almadi dina ko fa bàyyi bëgg a dellu si koñ bi tey mu tëb mais c'est parce que tey population dañ leen a nax ba nga xam ne pour ñoom war a décourager mais man je dis que c'est le moment boo xam ne tey ci la ñu war a taxaw mu nekk ay dirigeants yoo xam ne processus de développement bépp bu ñuy yëkkatee dans ce pays à la base lay commencé si biir kër gi mais Bira dogguma la gis nga li ngay wax noonu dama ci am seede xaw ma ndax da nga ko fàttaliku damaa ko déglu ñu def ñu benn waa di def débat Mamadou Touré ancien ministre finance ministre des finances et des affaires économiques yaa ngi ko rappelé Mamadou Touré dafa naa ci temps wu Abdou Diouf la woon right Abdou Diouf effectivement waaye gars bu compétent woon sax quoi te mu jóge woon ñu jëlee woon ko Europe indi ko quoi mu ñëw mais am na ku ma seetlu ne leen bi ñu ko namee ministre dafa woo njaboot gi ne leen la seen vie bu mu changé nama nañ ma ministre ça veut pas dire que da ngeen di bii si ngeen daan dugg dem di jàngi na ngeen ko continuer di ko jël xam nga oto bi li ngeen daan def bu seen dara changé ndax lii du dara parce que moom li ko bi ko banque mondiale doon fay il paraît que dafa ñëw nangu moitié bi au Sénégal pour liggéey réew moo taxoon mais duñ ko bàyyi mu def ko xam nga même biñ ko wàccee ci même jour bi la joxe oto yeeg lépp kër yeeg yëpp joxe caabi delluwaat ci li mu nekkoon quoi xam nga yooyu am na rek mais lu jafe la gis xam nga ñu mel noonu ñooñu la ñu soxla fu mu nekk nii moom mooy te li ngay wax ni loolu la quoi effectivement ouais. Parce que loolu effectivement soo xoolee loolu c'est une réalité parce que loolu maturité nit ki moo toll foofu mais lu tax bi la est-ce que yow yaakaar ni diaspora bi il faut ñu get leen involve ñu jël leen ñu boole leen ci kiiwu Sénégal parce que ñoom expérience bi ñu am xëy na boobaa nit ñi di leen gën a amin dëkk ba dina gën a changer comme parce que ñu nekk foofu 50 ans li ngay wax noonu xëy na mais diaspora bi fu mu nekk jotul ñoom it pour ñu même ñu bañ a rek ne waaye man bu ma delloo du ma def dara wala pour moom la kii doon wax Farba ne naka la ñu xoolee pour delluwaat quoi jéem a servir suñu pays est-ce que yaakaaroo Bira ni diaspora bi war nañ commencer léegi di ci gën a dugg tamit pour di changer attitude yooyu. waaw effectivement loolu benn la ci yoon yi parce que yoon yi bëri na parce que aussi réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ku nekk ci biir ku nekk ci biti parce que ku nekk rek am nga ci sa walla am nga ci sa waar. dëgg la nga nekk ci biti mën nga toog foofu liggéey lu ëpp loo xam ne na sax ku toog kii mu ngi koy liggéey parce que tey li ngeen di def comme émission bii yéen a ngi nekk à des milliers de kilomètres du Sénégal mais fu mu nekk fi tey idées yi ngeen di développer thèmes yi ngeen di développer tey fu mu nekk fi mu ngi changer lu bëri donc je pense que nekk à l'extérieur comme nekk à l'intérieur le plus important mooy tey nga xam yow lan nga warloo ak sa réew lan nga mënal sa réew lan la sa réew soxla ci yow te yéen fu mu nekk fii loolu moom xaaru leen ci kenn déjà yéen a ngi fi parce que tey xaaru leen ba gouvernement financier leen pour ngeen pour fajo
xaaru leen ba gouvernement nee leen kat ñun sunu rajo bii la dañuy recruter yéen ngeen ñëw en tant que candidat mais yéen a jóg ak seen i propre initiative dugg génn tey ba mën a taxaw di wax kon nag noonu ngeen koy defee foofu nit ñi di ko ressentir fii su ngeen ñëwee fii tamit dafay gën a yokk rek tey surtout ñu nekk extérieur waa diaspora bi waratuñu nekk rek ñoo xam ne dañuy jóg rek di daani ji seen doole dem uti ji xaalis ñoo tabax ay immeuble gaare ay oto takk ay jabar rek ñoo bokk parce que da ngeen génn pour uti ji bien que pour la famille mais nag la famille sénégalaise est très large parce que tey lu mu bon tey am na benn expérience am na benn mentalité boo xam ne tey am ngeen ko parce que vous êtes dans des pays yoo xam ne seen niveau de développement est extraordinaire tey loolu su ngeen ñëwee tey seen biir kër tey ngeen di njëkk a calquer loolu calquer ko ci koñ bi muy law parce que aussi je pense que surtout loolu sax expérience boobu moom la ñu gën a soxlaa waa diaspora parce que quand même lu am foofu li ak lu am fii dafa ute mais dem uti ji say teraanga rek ñëw toog sa biir kër je pense que tamit diaspora bi aussi su neexee peut-être yow sa njaboot bu ndaw boobu kese yéen a koy yem mais dañ ko war a partager te fu mu nekk fi tey nag waa diaspora bi si loolu lañ leen di xaar parce que bu mën a def fexe tey ba xeex am sa passeport am sa billet dem dans les pays occidentaux di fa ñefe ba am fa liggéey gis nga kooku ku ne du liggéeykat wala kooku amul xam-xam c'est parce que am na benn complexe boo am vis-à-vis de cette personne complexe boobu mooy lan mooy tey kii am na alal am na xam-xam tey su ma ko bàyyee mu ñëw taxaw si digg mbooloo bi wax man fii du ma fi jarati dara tey niveau de mentalité boobu dañ ko war a dindi parce que pourtant ñu war koo dindi mooy lan parce que soo xoolee bu njëkk ba structure de politique bi fi amoon niveau d'information bi était trop restreinte personne clé yi kese ñoo ko doon am tey niveau lu ñu bëgg yi mooy lan information bu am large diffusion la war a am prise de décision yu ñu war a am nekkatul ay prise de décision yoo xam ne c'est un groupe de personnes wala une hiérarchie et cetera ñoom ñooy décider wala ay autorité mais tey population ñooy décider te yéen ci population yi ngeen bokk kon tey mën naa ne ñibbi si bi sujeté nañ ko mais aussi xam nga lu ñuy wax lii la rek parce que da ngeen jóg dem daani ji seen doole mais organiser wu leen foofu de telle sorte que tey su ngeen fi ñibbi te dinañ xam ne kat y a un groupe d'intellectuels et de têtes pensantes yoo xam ne tey wàcc nañ ci réew mi ñii dañ leen war a bàyyi xel te organisation yi depuis foofu ngeen nekk la war a mën a am pour wane ne kat ne yéen nekkul na réew yooyu ñoo leen soxal mais Sénégal ji boppam moo leen soxal seen koñ moo leen soxal diaspora bi lu mel noonu ñu ngi koy xaar si ñoom jërëjëf jaajëf vraiment ba du ñu doyal sa waxtaan jamais sànq rek gis nga Youssou di ma wax ne lii baaxoon yi daf mel ne mooy li doon xulle wax maanaam diaspora warul jëm rek si yónnee xaalis pour ay tabaski ak i korité ak ay takk ki yu demee noonu donc muy rôle bi nga développé tout à l'heure bon tu as soulevé tellement de points importants bon tu as dû suivre que alors au cours de ton développement maa ngi woon toujours si ordinateur bi di connecté wu avec des gens yoo xam ni ñu ngi à travers le monde di participer sous forme de message et que effectivement les gens considèrent que actuellement mooy le point clé la population wax nga fii et puis c'est des aspects yoo xam ne yu ma intéressé que bu ñu wax ne population bi c'est une population naïve le problème se trouve au niveau des pouvoirs publics au niveau des autorités parce que c'est ça aussi le problème intellectuel yi
l'intellectuel s'il est honnête alors day nekk effectivement une ressource très bénéfique day jariñ maanaam day jariñ réewam jariñ askanam mais cey bu malhonnête yaa ngi may suivre ba Bira. dégg naa la bu baax. tu vois où est-ce que je vais en venir. Effectivement, ouais. Quand l'intellectuel est malhonnête intellectuellement malhonnête laa wax de waxuma sax ay affaire malhonnête si affaire jox nga ko xaalis mu war la ko delloowu la ko bon wala peut-être dénk nga ko sa gestion kër muy dugal si poosam wala sa njaboot si moom nga yaakaar pour mu tette leen mu leen di détourner. Je ne parle même pas de cette malhonnêteté mais malhonnête dans le sens que idées yi ngay développer en direction des populations gëmuloo ko gëmuloo si benn baat le premier mot si say idée gëmuloo ko mais yaa ngi koy développer parce que am na ay objectifs yoo xam ni moom nga fixé wu te boo wax ak boo wax ak population yooyu li ngay wax ak ñoom dina wuute boo toogoon dans un groupe de travail avec ay say naataangoo des gens de même niveau que yow au plan intellectuel mais bu ñu nax seen bopp nga jàng école ak nga bañ a jàng école nga am ay lijaasa ak nga bañ a am ay lijaasa yàlla ñëpp la may xel mais nous avons tous des cerveaux ñun ñëpp am yoor dañuy xalaat bon bu ñu yaakaaree ne effectivement mën nañu nax nit ñi ci seen phraséologie yooyu ak seen terminologie yooyu ak seen analyse yu xóot yooyu mais nit ñi toujours est-il que dañuy méfier wu parce que mais 1960 la ba léegi plus de 50 ans d'indépendance le pays est encore en train de se chercher. C'est pour ça que l'émission de l'ami Texe est une émission très intéressante. Bon, effectivement, par moment, daana wax fii daana si waxtaan même ay Youssou di wax mais Youssou gis nga comment Texe est critique par rapport au pouvoir public. Je comprends pas lan la mais je disais même parfois que effectivement il est tellement facile de critiquer mais est-ce que parfois waruñu xool l'aspect qui consiste à se rendre compte qu'il est difficile de construire et que effectivement boo bu ñu la joxee réew effectivement da ngay am ay difficultés pour mën a atteindre sax parfois les objectifs que tu te fixes mais le problème ne se situe pas là-bas je au fur et à mesure que may déglu effectivement tey je me suis rendu compte que effectivement war nañ bàyyi xel nos pouvoirs publics à travers cette critique objective si li ñuy def engagement yi ñuy jël ak en fin de compte li ñuy mujj a commencer d'abord quoi et l'aspect des états pas des états généraux de l'éducation je voulais parler concertation nationale bi ak résultats yi mu indi ak ni ko fa nguur gi bëgg a tege fële comme quoi dafa mel ne amul benn njariñ ne léegi nag dañuy créer yeneen commission pour ñu xoolaat lan la ñu war a def alors que li ñu war a def ba leer na ba pare tout le pays s'est mobilisé les gens sont mobilisés et ils ont sorti des assises ils ont eu des assises ils ont sorti des conclusions et assises yi lépp la génne et moo tax j'aimerais bien sànq maa ngi jokkoog l'ami Ibrahima Sène j'aimerais bien que effectivement bu fekkee mi ngi ñuy déglu ba mu wax ñu actuellement lan mooy xalaatam ci assises nationales yooyu du point de vue des conclusions qu'est-ce que les gens veulent faire des conclusions voilà une gestion participative des populations parce que assises bi mu amee composantes yi yëpp fa nekkoon politique société civile société religieuse ñëpp ASC yi même les ASC ont été consultés les gens sont allés dans les villages les plus reculés pour recueillir l'avis des populations du point de vue fi ñu li ñu jot a dox ci jéego depuis bi ñu amee indépendance ak léegi
du point de vue de l'état des lieux fi Sénégal toll ak du point de vue fan la ñu war a jëm fan la ñu war a yóbbu Sénégal ak nu ñu fa yóbboo Sénégal tout a été vraiment revu c'est comme tool booy défricher lu ne nga defar ko ba mu pare mu des nag nga ñëw jëmbat pour mën a produire mais voilà que nos autorités ont tendance à considérer que bon xamuñu lu ñu war a def dara c'est bon et ils investissent des milliards si ay commissions de réflexion de ceci ou de cela donc pour revenir plus particulièrement au thème de la gestion participative par les populations je pense que li nga wax que dañu war a saisir l'opportunité actuellement si réforme bi c'est tout à fait juste parce que ñun au niveau de la diaspora il est clair que bon boo xoolee je prends l'exemple de PICAM Pikine Community Action America wax nga ko sànq nous sommes à des milliers de kilomètres bon ku nekk moo bëgg bu dimanche nga toog sa kër jàkkaarloog sa télévision wala ngay wax ak sa njaboot wala sax nga toog sa wetu jabar wala sa wetu doom di diisoog ñoom di yar sa doom di xool fan la toll ci njàng mi wala nga mën a dem seet say xarit wala nga recevoir say xarit avoir une vie sociale maanaam une vie de dimanche parce que da ngay liggéey de lundi à vendredi nekk ci coono bi ak stress bi ak difficulté yi mais bu dee da nga xalaat ne yow en tant que doomu aadama en tant que citoyen que nga nekk au Japon aux États-Unis à Pikine à Dakar à Rufisque wala à Kaolack wala à Fongolemi nga xalaat ne yow bokk nga xalaat ne yow tu es un élément d'une société tu n'es pas séparé de cette société et que société bi soxla na la du yow rek yaa war a soxla société bi soxla na la soxla na sa xalaat soxla na say jéego soxla na sa alal soxla na sa kàttan loolu boo amee boobu vision di nga ne man kat waruma rek yem si liggéey lekk toog ne la yow jàppale samay waa kër rek ak samay xarit rek war nga xalaat ban rôle nga mën a jouer dans la société voilà la raison pour laquelle nous nous sommes organisés en association au niveau des États-Unis dañu ne nous sommes aux États-Unis mais nous sommes des Pikinois nous sommes des Sénégalais donc au-delà de notre raison bi ñu indi fii muy immigrer pour mën a tedd pour mën a teral suñu njaboot pour aussi mën a di liggéey nekk un élément d'une production dañu war a léegi xool lan la ñu mën a participer au développement communautaire moo tax ñuy xalaat loolu lañ mën a dimbalee waa Pikine jéego yi ñu fi jot a def si loolu la mu ndaw mu bari def nañ ko nous avons collecté des médicaments nous avons envoyé à Dakar les gens de Pikine ont profité de ces médicaments lu bon faj na fa ay nit soulagé na des souffrances et ça a été effectivement apprécié par les autorités communales parce que c'est la mairie qui a reçu ces médicaments ils ont fait effectivement benn réception officielle et séddale ko ñu ko soxla présentement ñu ngi waaj a envoyer donc les fournitures scolaires yi ñu fi collecté woon à l'intention d'une école de Yeumbeul boo xam ne boo ko xoolee da ngay ne mais est-ce que cette école-là existe à quelques kilomètres de Dakar à quelques 12 kilomètres de la capitale une école qui a démarré avec des enfants par terre amuñu sax table banc yu ñu toog alors bon les parents sont diminués taluñu dara les gens pensent à manger amuñu sax lu ñu jëndale seen doom fourniture bon quand tu penses que yow sa benn $10 bi ngay joxe keneen joxe ko mën nga si jënd ay cahiers ak ay livres ay ardoises ak d'autres fournitures scolaires yoo xam ne mën na jariñ xale yi peut-être c'est des actes pas grandioses mais symboliques yoo xam ne effectivement mën na constituer un exemple l'objectif mooy nga dem ba am les grands moyens pour effectivement mën a subvenir à tous ces besoins au plan sanitaire scolaire nutritionnel logistique lu ne daam wax na ko sànq un journaliste qui est quelque part qui a toutes les compétences mais qui peut être bloqué par des problèmes de moyens mais voilà des choses yoo xam ni bon
avec cette gestion participative maanaam jël sa loxo dugal ko si li nga xam ne lii sa réew mi ngi koy def mën nga si avancer donc initiative moo des léegi moo tax sànq effectivement je l'avais dit sous forme de question qu'est-ce qu'il faut faire réellement pour mettre en œuvre cette gestion participative qu'est-ce que tu penses yow Bira que ñun fii au niveau de la diaspora nous pouvons faire faut-il créer des comités de gestion participative ay cellules au niveau du Sénégal qu'est-ce qu'il faut faire ak sous quelle forme la koy nit ñi mën a effectivement initier sans doute peut-être développer aussi certains aspects il se peut que j'ai pu rater ça parce que par moment j'étais effectivement un peu plus ou moins diverti par message yi may recevoir ak di si répondre mais effectivement il nous faut voir concrètement fi ñu toll nii à l'état actuel des choses où nos autorités à commencer par le président les gens pensent plutôt aux élections qui viennent ils oublient parfois même que les populations continuent à souffrir je dirais avant de continuer je dirais avant de finir une chose on n'est pas en train de faire la politique nañ ko na leer ci bopp nit ñi yàgg nañ ko wax ça a toujours été un débat au niveau de PICAM c'est une organisation apolitique on a des objectifs apolitiques nous avons des objectifs communautaires mais il est clair que comme nous sommes face à des autorités d'État à des autorités politiques et communales par moment ak certains thèmes on est obligé de donner notre point de vue par rapport à ce qui se développe actuellement au niveau du Sénégal parce que ay acteurs lañu nous sommes aussi des citoyens donc on observe li ñu observé fi mu toll nii mooy effectivement préoccupation autorités yi préoccupation pouvoir yi préoccupation parti yi préoccupation intellectuelle yi les gens bougent à gauche à droite les gens sont reçus par-ci par-là ils s'agitent mais tout ça c'est comme c'est à des fins élisez mon parti falaat leen sama parti mais les Sénégalais ont besoin d'action les Sénégalais ont besoin de soulagement dañu soxla ay solutions par rapport aux problèmes qui se posent donc que ngir yàlla ñu bàyyi xel ne dañ leen fal pour ñu préoccuper aussi problème u population yi on leur interdit pas de faire leur campagne politique mais au fur et à mesure quand même nañuy aussi xalaat ne nit ñi dañoo bëgg ay solutions les jeunes ont besoin d'emploi les femmes ont besoin de maternité les élèves ont besoin de plus d'écoles de plus d'encadrement etc donc loolu c'est des problèmes effectivement que au plan de la gestion participative nit ñi mën nañ ko di soulever pour mu nekk vraiment benn force face effectivement aux autorités donc looy suggérer concrètement à court terme lu ñu mën a def fii au niveau de la diaspora et au niveau du Sénégal en général. D'accord, je vous remercie une fois de plus. Oui, balaa ngay dem c'est seulement pour rappeler rek que les auditeurs ak téléspectateurs yi bëgg a participer xam na ne ñu ngi ñuy déglu Jean a l'habitude de le dire. Les gens écoutent toujours ils peuvent plus écouter que participer. Bon parfois ñenn ñi sax dañu xalaat ne le débat est tellement élevé que bëgguñu wax parce que lan la ñuy wax mais non li ñuy wax débat bi ñun ñëpp ko bokk xalaat yi yëpp la ñu soxla et que nañ jàpp ne débat bi c'est à au niveau de tout le monde c'est à tous les niveaux la ñu soxla dans le cadre de la participation ku nekk na nga wax sa xalaat suñu xalaat benn la nan la waa réew mi ak fu mu mënti nekk ci àddina mën a dugale seen loxo ci liy dox ci Sénégal loolu mooy thème bi donc képp ku ci am xalaat mën nga woote au 718 674 14 73 14 74 wala 14 75 718 674 14 73 14 74 wala 14 75 loolu mooy li ma bëggoon yokk ba mën nga continuer. jërëjëf en fait c'est là. politique il faut ñu delloo ci waat ko ci contexte bi. waaw vas-y. parce que lan mooy politique mooy façon booy def ba mën a gérer sa gox mën a gérer sa réew loolu mooy politique mais politique politicienne ak politique dafa ute da ngay ne dafa politique politicienne. mais lii ñuy def ñun politique la parce que ñu ngi xool nan la ñuy def ba soqali suñu réew
ñun ci politique boobu la ñuy dox mais ñun doxuñu ci politique politicienne. dëgg boo la xam ne moom la naxaate wuruj njuuj njaay et cetera boobu moom mooy politique politicienne ñun doxuñu ci boobu. dëgg la comme noo ko waxee parce que sànq pour njëkk nga posé wu benn question mooy assises nationales yi pourquoi wéyaluñ ko gis nga nit ki lu la ñorul loo engagé wul pour nga dox ci loolu dafay jafe parce que tey assises nationales yi mën nañ ne kooku gestion participative la woon kooku réew mi ñëpp dugal nañ ci seeni loxo ak seen xam-xam nekkat lii tey suñ ko tegee jéego bii tey Sénégal dina ko def mais tey loolu autorité yu fi nekk yi tey suñ doxoon ci loolu tey leneen la ñu nekk di débat duñ fi nekk sax di wax ay décentralisation wala ay mal gouvernance ak et cetera mais ñoom tey seen problème mooy ils ont le complexe des populations parce que ils se disent que ne ñooñu toogoon foofu te man bokkuma ci woon tey ñooñu man waruma mën a jël seen xam-xam di ko liggéey mais suñ ko deful tey ñu ngi jël beneen xam-xam di ko liggéey xam-xamu keneen parce que tey politique yooyu procédure yooyu décret yooyu loolu yëpp ñuy génn du ñoom ñoo ko bind am na keneen ku ko bind mais tey loo xam ne tey sa waa réew ñoom ñoo toog kat ne tey ñun ci lii la ñu bëgg nga génn ñu décret tey ci nii la ñu bëgg a doxee nga ne tey man loolu dama ko koy bàyyi tey dem jëlee boobu occidentaux yi complexe mënut a weesu loolu foofu nag je pense que assises nationales yi loolu ñu fi defoon mu ngi fi rek ñu ngi ko fi téye parce que tënk nañ ko ci ay documents yu leer nañ te dina mos a am aussi ñu ñëw doxal ko ba xam ne kat lii Sénégalais yi lii moo leen ñor lii la ñuy wéy tey politique bii ñu wax muy politique développement participatif tey nan lañ ci mën a duggee lu jiitu mooy il faut une très bonne communication nag waxuñu n'importe quelle communication mais communication bu sincère parce que tey soo jógee tey bëgg a indi nit ñi tey politique boobu il faut que nga sincère te ngeen di échange te kenn war a bañ a nëbb dara sa morom koñ bi nii la dañ ko war a doxalee nii laa bëgg ñu doxalee ko yéen waa koñ bi tey nan ngeen bëgg ñu doxalee ko il faut ñu échange boobu mënu fa ñàkk. c'est vrai. parce que communication moo jiitu ci loolu information moo ci jiitu consultation topp si parce que ku nekk di nga ko consulter jël avis moom it mu jox la avis soo paree ci loolu nag si ngay mën a mobiliser ñooñu ñëpp nga xam ne amoon nañ information bi consulter woon nga leen ñooñu ñëpp nga mën leen mobiliser pour que ñu mën a toog autour d'une table ñu xam ne kat ñii ñoo jóg pour le développement de ce quartier ou de ce pays ou de cette région ñu identifier leen ñu xam ne kat ñii c'est des personnes aussi de bonne volonté xam ne ñoom loolu ñuy def c'est un intéressement sans intérêt. parce que xam nga lu bon ci mbir si la mooy lan. man lii naa ko def ci simple intérêt. parce que tant que nit ñi ñu ngi ci fonctionner noonu rek man tey lii su ma ko si defee war naa ci simple 1000 francs sur le dos du contribuable. posé ñu lépp. moom nga tuddee intéressement sans intérêt. sans intérêt. parce que tey lu indi soo xoolee sunu autorités yi mënuñu dem. intéressement sans intérêt c'est ce que nous faisons. oui effectivement parce que ñun tey dañuy am seen benn gàngoor boo xam ne ñoom la ñuy àndal. ñu dem tey falu ñooñu bu ñuy ànd ak ñoom xam nga lan lañ doon séntu. ñun tey ba bu ñu faloo ñu ko njëkk a séddu balaa ñuy séddu keneen. waay mais loolu ñuy séddoo kan moo ko moom. ñoom moomuñu ko. moomuñu ko. les populations ñoo ko moom. gis nga ñoom intérêt boobu ñu jiitaloon ñoom jiitaluñu woon ne kat man dama bëgg a falu pour servir ñoom dañuy falu pour se servir. moo tax ñoom
ñoom seen jeu yooyu ñuy def ça ne peut plus prospérer. falu pour servir et se servir dafa ute. oui falu pour servir kooku il faut que tu sois d'abord de bonne foi. parce que mos naa toog ak benn njiit boo xam na ne tey su toogee Sénégal su wax ñëpp ne est-ce que mais gis nga jour bu ma demee di ko diis suñu problème jour boobu la façon boo xam ne tey répondre na ma ko ak su ma accueillir ak tey man lu ma doon xaar ci en tant que leader politique ak vision bu ma amoon si moom je me suis dit que cette personne c'est un trompeur. Parce que suñ taxawee devant les populations gis nga loolu ñuy wane tey nga nekk ak ñoom in petto di nga gis ne kii lu mu doon wax ne ndekete gëmu ci dara genre yu mel noonu la tey lu ko mën a dindi tey mooy lu mën a njëkk a wax li la communication consultation ñu doog a mën a jàll si mobilisation léegi nag suñu mobiliser woo ba pare ñu créer ay cellules de base. parce que cellule de am ay cellules de base. cellule de base. oui cellule de base yooyu waruñu ci xeeb kenn xalaatam waruñu ci xeeb kenn participation dafa war a nekk open nekkul benn huis clos boo xam ne ay membres privilégiés rek ñoo fay nekk ça doit être open c'est comme une boîte à lettres mais boîte à lettres boobu am na tey dañu war a ubbi courrier yooyu pour lire ko ñëpp ne leen kat si laa tey yónnee na fi xabaar bii tey lan ngeen ci seen xalaat tey war nañ waxtaan ci lii cellule de base boobu loolu moo war a doon liggéeyam de ce fait ñoom dinañ commencer habitué wu ci fonctionnement groupe boobu cellule de base boobu cellule de base boobu aussi dina am ay besoins dina am ay habitudes ak ay habilités ak méthode de travail boo xam ne tey kooku ñëpp a ci d'accord su ñëwee tey ku fi am xalaat ci koñ bi qui est le bienvenu mais xalaat boobu tey bëgg nañ suñ koy indi nga accompagner ko ak benn 1000 francs 1000 francs boobu dina tax tey ñooñu toog foofu ñu xam ne kat Bira moo indi 1000 francs bi ak xalaatam bi participer ko déjà ci xalaatam boobu même su nekkul sax xalaat boo xam ne sax peut-être sax dina wéy wala suy wéy mais au moins kat mu ne moom moo indi xalaat bi de moom moo ci participer lii ñu jël loolu dugal ci kees keneen am xalaatam ñu dugal ci kees ak lu mu indaale mais cellule de base boobu tey dinañ dem ba ñoom dinañ am seen autonomie financière boo xam ne tey waa quartier bi ñoo leen ko jox tey duñ jóg di dem di commander ji fenn lépp lu ñuy organiser mën nañ ko jël ci kees boobu loolu benn exemple la rek ci noo xam ne ci seen méthode de travail pour nit ñi mën leen dimbali ci seen i besoins de ce fait population yëpp suñ adhéré tey ci méthode de travail boobu mu am une très bonne visibilité suñu waree réunir nañu ko ñëpp ñu ñëw toog ñu bañ a nekkat comité de base bi kese ñoom ñooy toog réunir parce que en ce moment teel nit ñi da nga ñu xalaat ñi ñun ñoo leen fi tegoon tey commencé nañ làqal di décider nañu ñëw toog en public ñu xam nan la ñuy gérer réunion yooyu xalaat bu rafet bu fa génni ñu tënk foo xam ne aussi wax na fa loo xam ne nekkul noonu aussi nit ñi bu ñu manqué de courage pour delloo ko ci yoon convaincre ko parce que tey nit kooku soo ko convaincre rek ëllëg mu nekk sa opposant mais il faut toujours avoir l'habitude de convaincre les gens parce que nit ki mënut a nekk ci benn position figée boo xam ne tey amul kenn ku ko mën a convaincre parce que tey soo demee ba teg sa politique rek boo war nga mën a convaincre nit ci loolu nga bëgg ba mu fekk si la si. c'est vrai moo tax information dafa war a nekk dans les deux sens
muy cellule de base vers les populations et populations vers la cellule de base et open warut a nekk en huis clos. Échange war a am à tous les niveaux. Information bi aussi dafa war a jàll à tous les niveaux parce que ku nekk rek tu es un membre privilégié et tu as un droit dans la cité ku nekk nag waruñu la xañ sa droit kuñ xañ sa droit rek di nga gis sa bopp. de climat de confiance bi gis nga bés bu dem ba am entre la population ak cellule de base boobu nga xam ne ñoom ñoo ko fa teg koñ bi lépp luñ ko bëgg a doxal si la je vous dis que c'est vrai parce que en ce moment ñoom ñoo jël seen i initiative ñoom ñoo jël seen i fulla ak seen fayda ne tey ñun kenn dootul ñu di ñu tànqal lii lu ñu bëgg a doxee kon soo ko résumé rek en 3 mots mu jox la information consultation mobilisation mais il faut qu'il y ait une confiance totale et mutuelle au niveau du quartier tey suñ gisee tey lu fa nekkul yoon dañ ko war a décrier à haute voix et à l'unanimité mais waruñu di ko làq-làqal parce que peut-être Birama il fait partie de la cellule de base peut-être mu ngi si yëngatu boo xam ne tey suñ ko waxee dëgg peut-être mën na ko frustrer lu mu doon arrêté énergie boobu mu doon déployer yëpp mu dencalaat ko boppam peut-être succès buñ si doon escompté mën na casser dynamique boobu loolu buñ ko ragal. mas ak raayante bi si boppam lañ war a dindi te loolu nag moo bëri fii Sénégal. c'est vrai. ñeme maslaa trop loolu nag dafa nekk frein si sunu évolution ak si sunu développement. parce que quand même il faut que nit ñi jël seen courage ku def loo xam ne nekkul yoonu nañ la ko wax public déjà nañu am habitude yooyu à la base ba tey soo demee ba yegg benn niveau de responsabilité yow loolu dina fekk nga am culture boobu je pense que mën nañu résumer ci loolu parce que presque temps bi lu ci des bëreetul. c'est vrai lu nekk yeneen auditeurs yoo bëgg a dugal wala am na loo bëgg a tënk. jëm ko résumer ci 5 minutes yu des yi. te joxante rendez-vous incha allah dimanche bii di ñëw. su nekkee si bi aussi am na yeneen thème wala da ngeen bëgg ñu gën a développer thème bi man je suis toujours à votre disposition. très bien. ñuy sant nag di gërëm waa réseau Siggil Jigéen ñu fi jaaroon la semaine passée.